كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. mbokk yu tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi gërëm borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gi mu ñu may ñu dajewaat ci weeru koor gi di settantal ci alquraanul karim lan lañu ci mën a dégge dëppale ko ak li nga xam ne moom la ñuy dund, nattale ko ak lii borom bi subhaanahu wa taala sàkku ci ñun. mbokk yi, xam ngeen ni ci weeru koor wi weesu dañu àndoon ak yéen ci tafsir bi. defoon nañu fatihatul kitab, tàmbali woon suratul baqara, demoon nañ ci ba 105 ci aaya yi. kon ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala ñi ngi fas yéene tàmbali fa ñu yamoon, jël tey dale ko ci 105 ba 153 ci aaya. kon incha allahu taala dinañu fas yéene xaaj diggante boobu la ñeenti xaaj. bu njëkk bi dinañu def ak yéen 105 ba 153 muy ñetti aaya. beneen bi ñu def ko muy 109 ba 113. bi ci tegu nekk 114 ak 115 moom it muy ñaari aaya. bi nga xamante ni moom moo ci mujj nekk 115 ba 123 ñetti aaya la. kon nañu bokk déglu xaaj bu njëkk bi incha allahu taala. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. بوكي آية يولي دي آية 105 102 ak 103 dañ leen di boole ci ayatul ahkam yi, aaya yi nga xamante ni ay yi ñuy attewoo la ci shari'atul islamiyya. aaya yi boo xoolee borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi ciy wax ni dafay abroger ay verset ay aaya, maanaam daf leen di nasaxal. li ñuy tuddee nasaxal moom la ñuy tuddee ci français abrogation. maanaam atte boo xam ne da daan daw ba jékki-jékki ñu dindi ko ci attekaay yi, dindi ko ci téere atte yi, dee sutee ci sukkandiku ngir indi ab atte. loolu moo di nasaxal. borom bi subhanahu wa taala nag mi ngi wax ni ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw mithliha. maanaam bu ko soobee ba mu abrogé benn verset, li mu ci jublu moom mooy dafay indi beneen verset boo xamante ni moom moo gën bi mu abrogé. atte bi nga xamante ni moom la fiy dindee daf koy wuutale beneen boo xamante ni moom moo ko gën, wala mu indil ko boo xamante ni dafay mel ni moom. loolu bokk na ci li nga xam ne daf koy jàngale ni kon borom bi subhanahu wa taala dafay wane ni dund gi daf ko tëral sur le changement, sur l'évolution. dund dafay soppiku, jamono dafay soppiku, penc yi dafay soppiku, te loolu bu amee atte yi tamit dafay soppiku. ndegam borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moom moo sàkk lépp, mën lépp. moom mooy ki nga xamante ni moom rek moo parfait, moom rek moom moo complet, moom moo mat sëkk, wàññeekuwul ci xel, wàññeekuwul ci xam-xam. moom mi nga xamante ni comme ni ko Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu waxee, kenn warula melal keneen sax ci ak mat wala ci ab taar bu yanji lu dul borom bi subhanahu wa taala na mu ko waxee alhamdulillahi alladi la yusafu ghayruhu bil kamali wal jamal. ndegam borom bi subhanahu wa taala moom moo mate noonu ci xam-xam, ci yëg-yëg, ci lépp,
ba pare moom mooy boroom kun fayakun, moom mooy boroom innama amruhu ida arada shay'an, moom lu ko soob mu def. ndegam boroom bi ci boppam moom mooy tëral ay atte teg ko ci ay aayam ba mu soob ko mu gis ni ab atte yi dëppootul, am na atte bu ko gën, wala atte bi bu fekkee dañ ko war di wéyal tamit am na neneen nuñ ko mën a tëggee ba mu mën a gën a mën a dëppoo ak li jamono laaj. ndegam borom bi moom mooy def loolu mbokk yu tedd yi, kon nit waxe noppi. kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne dañ koy jàngee ci aaya bi. waaye tamit yàlla dafay wane ni du abroger rek pour abroger. li nga xam ne daf koy abroger dafay indi loo xamante ni moom moo ko gën, naati bi xayrin minha, wala mu indi atte boo xamante ni moom ak bii ñu fi nasaxal ñoom ñoo yam ci wàllu essence, wante dana ko ajuster, dana ko tollalewaat ak jamono ci wàllu dégg-dégg ak wàllu melokaan ba mu gën a mën a dëppoo ak li nga xam ne moom la évolution wu jamono ji laaj. kon nag mbokk yu tedd yi, dafa mel ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy woo ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy tëral yoon, ak ñun ñi nga xam ne ci sunu kaw la yoon di tegu, ak ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo war a topp yoon muy ñun. mi ngi ñuy wan ni àdduna bi nekkul lu figé, àdduna bi nekkul loo xamante ni dafa yam benn place dootul bouger. àdduna bi yàlla daf ko bindaale ko muy dox gudd tànk. loolu li wolof yi di wax àdduna dafa gudd tànk. loolu la borom bi di wane ni kon ndegam noonu la ko bëggee, moom ci boppam am na relativité wu di soppi aaya yi di leen dëppale ak jamono. kon nit ñi tamit war nañu di am flexibilité wu di xool atte yi ndegam dëppoo na ba léegi wala dëppootul. boo gisee loolu ba noppi da ngay gis ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi confirmer foofu la nekk gi mu nekk kenn moom kese, ci moom gi mu moom àdduna ak lépp li ci biir àdduna, nekk gi nga xam ne moom rekk moom mooy ki nga xam ne moom moo ñu mën a dimbali. fi muy waxee naan alam taalam anna allaha lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasir. dafay ñuy confirmer loo wóolu gi ñuy wóolu yàlla ak wéeru gi ñuy wéeru ci yàlla, te bàyyi wéeru ci keneen koo xamante ni daf fiy jóg, keneen koo xamante ni dooleem matul, keneen koo xamante ni ñuy soxlaa médecin noonu lay soxlaa médecin, keneen koo xamante ni ñuy soxlaa ku ñu yëkkati jële ñu fii dugal ñu ci woto yóbbu ñu feneen noonu la koy soxlaa, keneen koo xamante ni ñuy soxlaa lekk noonu lay soxlaa lekk. bépp relation bu am suñu digganteeg moom, donte relation la boo xamante relation kilifteef la, nañu xam ni lu relatif la, waaye ki nga xam ne moom moo ñu mën a lépp te mën ñoo dimbali ci lépp moom mooy Allahu azza wa jal. kooku tam daf koy jàngale ci aaya boobule. leneen li nga xamante ni gis nañ ko tam mooy borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy woo ci ñu am pas-pas bu dëgër te bañ a topp ni nga xamante ni noonu la waa banu Israël meloon ak seeni borom xam-xam ak seeni yonent, di remettre en cause ak di mettre en doute, maanaam di sikki sàkk ci li ñu leen di indil ci wàllu topp yàlla, di sikki sàkk ci li ñu leen di indil ci wàllu li yàlla digle, ba harceler même yonent yàlla Moussa ak ay question sur question, di ko laaj lan moo tax aaya bi, lan moo motiver aaya bi, lan moo waral aaya bi. loolu dafa mel ni sunu borom mi ngi ñu koy fàttali pour ñu bañ a mel noonu. te yooyu ñun dañ koy faral di def, particulièrement yenn saa yi suñuy wax ci wàllu àq ak ci wàllu droit. yenn saa yi ñu posé wu question, waaye lu tax ci wàllu miraas ku góor di am ñaar, ku jigéen di am benn, alors que loolu benn cas rek la, y a d'autres cas. même bu dee cas boobule, su fekkente ni dëgg suñu pas-pas dëgër na, su fekkee gëm nañu ni yàlla moom moo ñu sàkk, su fekkee gëm nañu ni alquran ji moom moo ko wàcc ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab, su fekkee gëm nañu ni alquran ji dara kooju ko, dara soppiwu ko, ndax moom moo wax inna nazalna zikra wa inna lahu la xaafidun. bu fekkee pas-pas boobule mu ngi ci ñun, kon nañu moytu question yi nga xam ne waa banu Israël doon nañ ko poser seeni boroomi xam-xam, doon ko poser yonent yàlla Moussa. moo tax yàlla wax am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Moussa min qabl. te loolu dafay mel ni da ngay def choix entre ñàkk gëm ak gëm. te gëm moom mooy li nga xamante moom nga tànn. te wàllu pas-pas, wàllu ngëm yàlla du lépp rationnel,
ndaxte dafa am lu xel mën a percevoir ak loo xamante ni mënu ko percevoir. mbokk yi suñu jógee ci aaya yooyu le ñu dugg ci aaya téeméer ak juróom-ñeent ak aaya téeméer ak fukk ak ñett. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. mbokk yi ay ñu jàng léegi dafa boole principe de fermeté maanaam mooy ci sa pas-pas, fermeté sur le principe de la foi, ak dëgër këcc bañ a bàyyi sa bopp ñu lay influencer, ñi nga xam ne bokku leen diine di leen influencer ci li nga xam ne moom la ñuy wax jëmale ko ci sa diine. loolu le danga koy gis ci lii aaya bi di wax wadda kathirun min ahlil kitaabi la yarudduunakum min ba'di imaanikum kuffaaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'tiya allahu bi amrih inna allaha ala kulli shay'in qadir. mais nga gis ni borom bi subhanahu wa ta'ala bu lay wan ni ñi nga xam ne bokku leen diine ci waa ahlul kitab ñu bari ci ñoom dañoo ngéeju woon ngeen murtad génn ci diine dellu ci kufr dellu ci weddi yàlla. loolu nga xam ne moom la ñu ngéeju ci yéen bëgg ko ci yéen du lenn lu dul kañaan coxor gu nekk ci ñoom gannaaw bi nga xamante ni lii dëgg biir na leen. sunu borom subhanahu wa ta'ala nag am na lu mu wax foofu fa'fu wasfahu dinañu ci ñëw léegi incha allah. ginnaaw principe dëgërlu boobu la nga war a dëgërlu ngir bañ a topp influence ñi nga xam ne bokku leen diine te seeni wax xëy na mën na am ci yow influence ba nga commencé di douter. borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ci aaya bi nga xam ne moo ci tegu di aaya téeméer ak fukk. da ngay war a focaliser wu ci li nga xamante ni moom mooy lii essentiel, mooy li nga xamante ni moo am solo. mooy lan? mooy warugar yi nga xam ne moom la yàlla wàcc ci yow ci wàllu diine sa diggante ak moom, ak warugar yi nga xam ne moom la wàcc ci sa kaw ci wàllu diine sa diggante ak penc mi ak nit ñi nga xam ne ñoom nga ko bokkal. borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne plutôt na nga focaliser wu ci loolu, nga dëkk ci, nga sax ci. wa aqimu salata wa atu zaka wa aqimu salata wa atu zaka. sala julli moom mooy mandargal bépp obligation boo xamante ni warugar la ci yow, farata la ci yow sa diggante ak borom bi subhanahu wa ta'ala. wa atu zaka bépp warugar boo xam ne yàlla daf ko farataal ci yow te mu nekk sa diggante ak ñi nga xam ne ñoom nga bokkal kéew mi ci wàllu solidarité. yàlla mu ne loola na nga ci ngoy, na nga ci sax, na nga ci dëkk. wa aqimu sola wa atu zaka. waaye dooyam ci loolu, da ngay fexe ba nga investir ci li nga xamante ni moom ngay fekki ëllëg ci sa kanamu borom. investissement bi ci lan nga koy jaarale? yaa ngi koy jaarale ci acte de bienfaisance yooyu la, li nga xamante ni lu rafet la
li nga xamante ni ay don la, li nga xamante ne ay sarax la, li nga xam ne ay kàddu yu rafet la, li nga xam ne ay dëfal nit ku nekk ci xat-xat la, li nga xam ne dimbali la wéy néew doole ji la, loolu yépp dafa nekk loo xam ne danga koy def muy investissement. boo delloo ci sa borom fekk ko fa. moo tax mu ne la wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah inna allaha bima taamaluuna basir. li ci des li ñu doon wax dinañ ci dellu si léegi. boo saxee ci lii nga xamante ni moo lay jëriñ fii moo lay jëriñ fële, li nga xam ne nag ñi nga bokkalul diine dinañ koy faral di wax, ñu bari ci ñoom wadda kathirun min ahlil kitab, ñu bari ci ñoom mébétoon lool pour di la miroiter ay wax wala ay digal yoo xamante ni boo ko toppee da ngay génn ci sa diine. borom bi subhanahu wa taala mi ngi lay wax ni ngoyal ci lii ma la jox, toppal yoon wii ma la joxoñ. kanta ñi nga xam ne ñooñu lii mooy seen mébét ci yow, jéggal leen rek. faafu wasfahu, bañ leen a bàyyi nopp, na nga def preuve de dépassement, bañ leen a toppatoo, te nga sax ci li nga xam ne moom laa la jox, parce que loolu mooy li important. li nga xam ne mooy li important mooy conviction bi nga am, te conviction bi nga am naka ngay manifester ni yow yaa ngi ci conviction boobu le mooy sax ci wa aqimu salaa, na nga sax ci li dox sa digganteeg sa borom. lii wane ni conviction boobu le lu dëgër la ci yow, wa aatu zaka, kooku tam na nga ci sax di joxe sa azaka, di saraxe, di dimbaliwaate, di wax ju neex, di wax ju nooy, di wax joo xamante ni dafay indi jàmm ci sa réew. loolu mooy li nga xam ne moom mooy li am solo. borom bi subhanahu wa taala di ko fàttali toujours ci aaya 152 di la wan ni lii dugal nit àjjana, li nga xamante ni moo lay jox ngërëmu borom bi subhanahu wa taala, moom mooy nga jébbal sa bopp sa borom ba pare nga boole ko ak jikko yi nga xam ne moom mooy tax sa dund am njariñ. loolu mooy islaam ak ihsaan. sunu borom daf koy wax ci aaya bi, balaa man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. balaa man aslama wajhahu lillahi, koo xam ni da nga jébbal sa bopp sa borom, yaa ngi ci biir lislaam, wax nga que lislaam bi yàlla wàcce moom mooy sa diine, nga jébbal sa bopp sa borom nekk ci biir lislaam bi ba pare nga teg ci wa huwa muhsinun, nga ànd ak éthique bi nga xam ne moom la àndal, nga ànd ak jikko yu sell yu kawe yi nga xamante ni moom la l'islam boobu lay àndal. sunu borom mu ne ki nga xam ne moo boole ñaar yooyu le, islam bi ak ihsaan bi, falahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. sunu borom ma ngi lay xaare sa pay ëllëg, bul tiit bul ragal. kon dafa mel ni daf lay wax ni jarul ngay alarmé wu, jarul ngay tiit ci ñii li ñu lay wax, jarul ngay alarmé wu ci déclaration yi nga xam ne yeneen nit yi bokk ci yeneen diine ñi ngi koy def jëmale ko ci yow, jëmale ko ci sa diine. surtout ñi nga xam ne dañu naan boo bokkul ci seen diine doo dugg aljanna, wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasara tilka amaniyuhum. ku bokkul ci diine nasaraan doo dugg aljanna, ku bokkul ci diine yahud doo dugg aljanna. loolu bu mu nekk loo xam ne daf lay perturber, wala mu nekk loo xam ne daf lay alarmer. ñooñu li ñuy wax tilka amaniyuhum, seeni mébét dong la, seeni suwee dong la, te it amuñu ci benn firnde. d'ailleurs alquran daf leen di wax qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, bu fekkee li ngeen di wax dëgg la indi leen seeni firnde. sunu borom di la wax ni loolu bu mu laa alarmer. li nga xamante ni moo am solo mooy defal sa njëbbal ci borom bi, balaa man aslama wajhahu lillah ba pare na nga ànd ak ihsaan ak éthique bi nga xam ne moom la lislaam àndal, ngir say jëf jëm ci borom bi ànd ak jikko ji tax mu jariñ penc mi. mbokk yi, loolu dafa mel ni boo ko xoolee sunu borom daf lay wax ni la soumission, jébbal sa bopp sa borom nekk ci biir lislaam, bu fekkee lu sell la, lu sincère la, dafa war a ànd ak pratique bu régulière, dafa war a ànd ak nga sax ci diine ji, ci liy mandargaal ji diine ji ci jaamu yàlla muy as-salaat, nga sax ci liy mandargaal
diine ji ci social bi muy az-zakat, mais nga boole ko ak éthique bi nga xam ne moom la àndal muy l'éthique de comportement et l'éthique de la différence mooy wa huwa muhsinun. loolu de boo ko boolee mën nga am yaakaar ni falahu ajruhu inda rabbihi. bi ñu duggee ci loolu ba noppi ñu seet aaya 154 ak aaya 155 nañu déglu Ghamidi. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. في برم سبحانه وتعالى من ñuy jàngal ni lii muy waaja wax dafa bokk ci verset yi ñuy tuddee verset exécutoire, aaya yi nga xamante ni muhkamaat lañ, dañu ci attew ci biir shariatul islamiyya. ñaari aaya yi 154 ak 155 borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy wan ni jàkka yi ak jumaa yi, jullikaay yi danoo nekk ay béréb yoo xamante ni dañ leen a war a ormal. Ce sont des lieux sacrés. ba pare mi ngi ñuy jàngalaale ni gannaaw lieu sacré yooyu le, gannaaw espace yooyu le, béréb yooyu le nga xamante ni dañ leen a jagleel julli, fépp ci kaw suuf nit mën na faa julli. ay boo dee xool aaya bi ni ko borom bi di waxee, dafay mel ni moom azza wa jall daf ñuy wan ni bërëbu jullikaay yi yépp moom moo ko moom. te bërëbu jullikaay yooyu le nga xam ne moom moo ko moom, kenn moomu ko, amul tur amul sant. même su fekkee am na ñoo xamante ni ñoom ñoo koy saytu di ko toppatoo, ñoom ñoo ko tabax, bu ñu ko xasee ba defar ba noppi borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moom moo ko moom. kër yooyu le nag, bërëbu jullikaay yooyu le di jumaa yi di jàkka yi ak yu ni mel, borom bi subhanahu wa taala dafay wane ni kenn warule tere jaami yàlla yi ñu dugg fa di tudd seen borom. ak noo ko mën a teree nag, moo xam da nga ko tere ni fii ku bokkul ci kuréel sàngam waru fee dugg, fii ku bokkul ci waaso sàngam waru fee dugg, fii ku bokkul ci nangam sàngam waru fee dugg, maadaama dañ koo def ngir yàlla, di fa julli ngir yàlla, bépp jullit war na am accès ci barab yooyu le, comme ni ko borom bi waxee. te ni mu ko waxee dafa xaw a raglu, parce que dafa wax wa man azlamu mimman manaa masajid allahi an yuzkara fiha ismuh. ana kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne dafa tere ñu tudd yàlla, ñu tudd turu yàlla, màggal turu yàlla ci jàkka yi nga xam ne jàkka yàlla la. kon nag nañu bàyyi xel ni amul kenn ci ñun ku war a mën a am sañ-sañu tere jaami yàlla yi dugg ci këru yàlla yi, julli fa li yàlla santaane ba pare màggal fa turu yàlla. tere googu la ñuy tere dugg ci jàkka yi di fa exalter turu yàlla, di fa màggal turu yàlla, ak nu mu mënti nekkee, loolu dafa mel ni dafay gental këru yàlla yi. wasaa fi xarabiha, parce que plusieurs façons nga mën a gental këru yàlla. am na ñoo xam ne dañ koy toj, am na ñoo xam ne dañuy dugg toj fa bombe alors que nit ñi ngi fa di exalter turu yàlla. mais bu fekkente ni aussi turu yàlla moom mooy dundal néegu yàlla, nga tere ku dugg ci këru yàlla yi ngir dundal ko ak turu yàlla, kooku dafa mel ni sa'yu fil xaraab lay doon. loolu yi tamit nanu ko moytu. kon yàlla daf ñuy wan ni kër yi nga xam ne dañ ko jagleel jaami yàlla yi, niñ leen yombalal dikk ga, dugg fa, julli fa, jaamu fa seen borom, màggal fa turu yàlla. bi ci des nga xam ne daf ko indi mu nekk ak yaatal ci moom, inna allaha waasi'un alim, mu nekk jàppandal lool ci moom. dafa mel ni dafay junj ni
bu fekkee am na ñu tere jullit ñi ñu dugg ci këru yàlla yi pour dundal ko ak turu yàlla, jullit ñi may naa leen fépp, man maa ko moom, walillahi almashriqu walmaghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. kon fépp foo wëlbatiku muy suufas yàlla, moo xam yaa nga penku, moo xam yaa nga sow, moo xam yaa nga fii, moo xam yaa nga fee, ñàkk mën a dugg ci këru yàlla yi bu jote fépp foo mën a jublu ngir màggal sa borom, ngir exalter turam, walillahi almashriqu walmaghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. loolu yaatal la gu ñu yàlla yaatalal, inna allaha waasiun alim. mbokk yi, ñu jeexale ci aaya fukk ak juróom benn ba fukk ak juróom ñett. wa qaalu ittaxada allahu waladan subhanahu bal lahu ma fi samawati wal ardi kullun lahu qaanitun badii'u samawati wal ardi wa idha qadaa amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. mbokk yu tedd yi, bu ñu xoolee aaya yooyu dañuy gis ni borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi nuy bàyyiloo xel une fois encore li nga xam ne moom mooy wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala, muy tawxiid. wéetal yàlla ci nekk gi mu nekk yàlla, bi mu nekk yàlla moom kot, moom kese, lenn waru ko, lenn fekk siwu ko. nekk googu la nga xam ne moom la nekk moom kese laata lenn mu koy sàkk. te Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu mel ni mi ngi koy wax ci alhamdulillahi alladi btadaa bi hamdi nafsihi qabla an yahmadahu hamid. yàlla moomu la nga xamante ni sàkkagul lenn lu koy sabbal, lenn loo xam ne mi ngi exalté turam. yàlla moomu la nga xamante ni wutagul lenn lu koy jaamu. tawxiid boobule yàlla daf ñuy woo ci ñu dëgëral ko ci aaya bi, te mi ngi ñuy wax ni ñu bàyyi xel yi tamit ci tawxiid googule ni moom borom bi amul cosaan, tamit amul doom, amul sët, amul dendandoo. wa qaalu ittaxaza allahu waladan, moom ëpp na loolu borom bi subhanahu. lu tax? asamaan ak suuf ak li ñu ëmb ak li ci diggante bi lépp moom moo ko moom. lahu maa fi samawati wal ardi. mais mieux amul lenn loo xamante nii rek ñëwuloo soumettre ci moom, topp li nga xam ne moom la di tëral. kullun lahu qaanitun. fàttaliku leen bi nga xamante ni mi ngi sos asamaan ak suuf na mu ko waxee fii yawmayn, fekk asamaan du lenn, asamaan saxaar dong la woon, wahiya duxaan. mu boole asamaan ak suuf bi mu leen sàkkee ba pare sàkk li nga xam ne moom mooy doy doomu aadama ci li koy dundal ci kaw suuf ak ci biir suuf lépp, mu boole ko ci 4 fan, dëxëñ ko ci biir suuf ci kéew mi. wa qaddara fiha aqwaataha fi 4 ayyam. bi mu paree ci loolu lépp wëlbatiku ci asamaan ak suuf ni leen ñëw leen ngeen wuyu si ma, itiya tawan aw karhan. ñoom dañu ni ko qaalata atayna taa'iin. nga gis ni kon kullun lahu qaanituun boobu la nga xam ne moom la subhanahu wax, daf ñuy fàttali moom yàlla pour ñu dëgëral suñu pas-pas ci moom, dëgëral suñu tawxiid ci moom, ndax moo sos te moom lay sob bëccëg mu jële fi li fi nekk, te bis bu nekk mu jox nu firnde, parce que bis bu nekk mu jële fi ki fi nekkoon, bis bu nekk mu jële fi li fi nekkoon, bés bu nekk mu indi fi keneen, bés bu nekk mu indi fi leneen, ndax li mu bëgg mooy ñu paramétrer suñu ngëm ci moom ci ni moom mooy boroom kun fayakun, ni mu ko waxe badi'u samawati wal ard. moom moo fent asamaan,
moo créé asamaan ak suuf ak li ci nekk lépp ci aw kawtef te borom bi lu mu bëgg ndigal rek lay joxe dafay joxe instruction boobu le bu ko joxee la mu ko jox processus ba daal di tàmbali ba keroog fa muy nekke wa ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun mu ñuy wan ni pas-pas boobu la nga xam ne moom la ñuy am ci moom war koo dëgëral paramétrer ko ci moom mooy borom kun fayakun daf ñoo war a jañax ci ñu bañ a niirale suñu nekkin ak suñu ay wax ñu bañ ko niirale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon banu Israël di harceler Seydina Moussa ak i question di ko harceler ak i interrogation di ko laaj ay preuve yu dul jeex ñun ñi nga xam ne ñooy ummatu Seydina Muhammad rasulullah alhabib al Mustafa suñu boroom daf ñu invité dès lors que gëm nañu ni moo ñu sàkk moo ñuy àtte moo ñuy dugal aljanna ci coobareem dès lors que gëm nañu ni ku tedd ki alhabib al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko yónni jox ko téere bi dès lors que gëm nañu ni téere bi ay kaawteef a ngi ci te incha allahu dinañu ci ñëw waaye téere bi ay ndigal a ngi ci moo xam comprendre nañu ko moo xam comprendre ñu ko dès lors que gëm nañu rek li ñu war moom mooy lii asamaan ak suuf wax atayna taa'iin ñun tamit ñu def noonu atayna taa'iin mbokk yu tedd yi mun nañu yam foofu incha allahu taala yàlla nañu yàlla may dégg ak topp bi jaahil habibil Mustafa wa sallallahu wa sallama alayhi wa ala al ali wal ashab wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu